Discovery, go at throttle up. Tay ñaan souf woyef ci kaw waccali micro yi di gërëm sama yaay Aïcha nga bu baax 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 tay nga ñëw ci sama souf rakka ko xamne ñu bokku lay ak baax loy yek actuellement ni fi li ngey way bu gën ci biir loy yek actuellement ni wa limay yek rek moy contentement vraiment lool lay yek parce que quoi qu'on dise une porte la bo xamanteni que dañ nan ma sha Allah donc yokuté la yokuté la et que dañuy wax nek li bettuñu donc tay liñu gis fi ni salle bi mel parce que tay lim wax rek nek grand théâtre salle comme salle donc salle de spectacle la et que tay bala nga nat sa bop deug donc da ngay commencer dem ci salle de spectacle yu melni grand théâtre yu maki donc bima ñëw fi dama santate yalla rek waaw mais nak awma ci luma bett parce que liggéey nañ ci liggéey bu am solo bo xamanteni ci ginnaw bima ñëw fi laccioma dara tag defuma dara lacc wotewuma defuma dama ñew rek dugg parce que xamna li la fi fekk ma sha Allah ngeen ñew ci bes bu melni ku ne xamni ni alaaj yu ko mo ci ñew tay nga ñew bu ngi ci tay un frère ci seen ginaaw way jul lu ko wor tay est ce que amul ñewante boy yitté ci mom waaw nak mom dama koy ñewante chaque jour mo waral sax gaay di ma togn di nek duma juk ci wétam c'est vrai duma juk ci wétam parce que dama koy ñewante chaque jour dafa nek sama rak ba pay nek sama doom donc lu beure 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 responsabilité yu beure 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 war ma ci mom donc ñewante nako mais nak tamit j'ai confiance en lui totalement parce que xamna ni il est capable tay bes bi lan lañ ci mëna xaar wa bes bi nak ya tellement de surprises yo xamanteni tay mom gaay vraiment dinañ content parce que tay gaay ah nañ dem ci salle ba rek spectacle lañ dan gis spectacle nañ ko gis parce que loolu lañ leen tamal et que loolu lañ leen di jox tay sen son yi pap ngeen di wayat wala dafa am yere benen répertoire bu bes bo leen yor actuellement ni mais saw jang top match salle bi lepp tay surprise la ah wa mbar tay du yomb tay lepp lañu def inshallah rabbi ah bon santa ngeureum ñel na la bu ba dama dal di wax ci sañ sé bi ben bi rek mo ci ñu mëna xaar ci sañ waaw